maa ngi lay fay. ñu ngi jongo maa nii. waaw jéem rek ñëw wuy si Kheucha ak Racky. alors sa relation ak ñoom ñaar ba mu jaral la nga déplacé wu ñoo fekk si leen fi biir 2S. waaw tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen kontaane bu baax a baax sama relation ak ñoom ay relation frère et sœur la ay relation sœur la parce que nee naa leen ñoom lu ñu def nii dañoo innové tey ku ne xam na ne dañ ko doon gis ci yeneen dëkk yi ñoom ñu indi ñu ko tey kon plaisir la tey ñu ñëw te li ci gën a neex mooy dañoo def seen déplacement ñëw fekk ku nekk ba ci këram jox la invitation kon nit ki la yëg rek moo la sonal ndax bu yëg-yëg amul woon wala cofeel amul woon kon tey duñu bàyyi suñu lépp ñëw fii ñoom ñoo ñu yëg rek ñu delloo leen ko. Batoor ci yan projet la nekk actuellement à part Pikine. waaw Batoor mu ci projet yu bare incha allah rabbi nañ ko xaar rek ci li nga xam ne nii moom moo di ci fin d'année bi incha allah rabbi Batoor mu ci ay projet yu am bari nañ Batoor moom Pikine rek muy Batoor artiste la man sama li may def dama ko jàng xëyuma rek doon ko dama ko jàng sonn ci ma pat ci ba toll fi ma toll kon benn maison de production rek moom ma wuti ci buzz. non du buzz lañ ci ut li suñu métier la doo naan ni maçon bi di xëyee di dem tabaxi yéen ngeen xëy yor seen micro yi nekk seen ordinateur di monter di coller di génnee man noonu laay xëyee suba di dem di jouer gi théâtre parce que mooy sama métier moom laa jàng moom laa xam te ci moom laa war a tabaxee kër ci moom laa war a amee oto ci moom laa war a am lu ñëpp di am ci seen métier ci théâtre laa ko war a amee. ndax tey Batoor mi ngi xalaat pour dem ci bi nga xam ne moom moo di Pikine jóge Pikine dem Evenprod wala mu dem Marodi TV. mais lu jot rek yomb parce que du ma ne amuñu ay proposition ci yeneen maison de production yi bari na torop sax dañuy dem sax ba des fois dañuy wax ne wa yow lan moo la daal mais du dara nekk ci projet boo xam ne nii ku ne xam ne Soxna Batoor mooy actrice principale bi waaye ñu koy matale rek di ko matale incha allah rabbi bu loolu jeexee ñu xool rek. kon feedane bi ñu xaar la. waaw nañ ma xaar. d'accord ñi nga xam ne dañ ciy dugg te jànguñu ko nag di ci wut buzz wala ñu ci wut rek benn succès. non man du ma balaame kenn parce que am na nit ñoo xam ne nii dugg nañ ci théâtre jànguñu ko te ñoom am nañ ci yàlla may na leen ci don yàlla may na ci loo xam ne nii ñoom bés bu ñu génnee rek nga ne waaw kii mën na ci deret la am na loo xam ne ci deret la am na loo xam ne nii yàlla moo koy def ci nit ki tey mën nga ko jàng te doo ko mën nga ko jàng te boo ko joué nit ñi duñ la bëgg kon cofeel ak mbëggeel bu jógee ci nit ñi di ñëw ci yow loolu suñu borom la kenn mënu ci dara. ku samp fan fii. non instant bi théâtre moo sampu. non instant bi moom xoolal bàyyi ma liggéey ba ci kanam. non bàyyi ma liggéey ba ci kanam rek. yow pare goo nii. non bàyyi ma liggéey ba ci kanam rek xam nga projet yi des na Batoor li mu war a woon Sénégalais yi des na lu bare dañoo gis Bintu Thiam gis Soxna Batoor les facettes di ñëw moo gën a garaaw incha allah. ñu ngi lay xaar ci beneen po boo xamante ne nii du Bintu Thiam du Soxna Batoor parce que nee nga jàng nga ko te mën nga ko kon ñu ngi xalaat beneen po bu bokkul ak yi nga jot a joué. incha allah bu neexee yàlla ndax comme lu ñuy wax toujours rek bëgg naa tey man su ma génnaatee ci beneen produit ñu bañ a gis Soxna Batoor bañ a gis Bintu Thiam ñu gis beneen facette boo xam ne nii en fait Aminata Wade moo koy def. wax nañ ne toj nga kii bi la mat Ndiaye. waaw loolu nga gis kon merci beaucoup c'est gentil. ñu daal décortiquer li nga xam ni moom nga sañ sa balaa ñu lay bàyyi. waaw nii laa def dama def bleu def argentin ànd ak ki nga xam ne nii moom moo di Thiat création bokkum yaayum Babel sama ki nga xam ne nii moom mooy Thiat bi nee naa la ferantal la. xam nga ne ki ma ñëwal nii day naam. feragul non feragul. waaw kon bu feree fii toj de. Et j'en suis très content.
Oh,